Si vous avez des gens qui ont donc c'est un idéal, vous avez maintenant un idéal. Jomai moy Sonko. Sonko est Jomai. Sonko moy Jomai. Et Jomai moy Sonko. Jalal ak Jamal. Bour Yalla jerejeuf. Li de moy yeungal rewmi. Entre ñine maki rek lamu wax nonu la lamu waxul nonu la lamu def nonu la té lamu deful sax nak bon du fotam quoi mais non jafé jafé yi nek ci rewmi soyons sérieux Sonko ak Jomai la bien sûr dans les nak jam bu len faté aimé vidéo bi partagez ko té ku ci abonné goul na nga abonné bëgg na nak tay ngeen bindal ma ci commentaire merci sidat ma ngi ñew ci mom légui waye nak bala lolu dama bëgg ñu and matal 100,000 abonnés ci yow mi di 70 abonnés go la dess def len ni Boubacar Barry abonnel té nga bindal ma ci commentaire ci la bok nonu la ko Ibrahima Fay défé ak ku melni Matija Diallo def len ni ñom abonné té bindal ma ci commentaire jadin ci la bok ma ci profiter nak di nuyu Imam Diagne sunu bay ji neena kat ni ñi liggéeyé neex nako lool Imam Jerejeuf ce message bi contane na ci lool sax donc képp ko xamné yang may sétane wala yag nga ma sétane té abonné go cliquez ci bouton s'abonner ndax ñu gaaw ag ci 100,000 abonnés ci yow képp la dess donc sidat dañ ko suspendre manam xagn ko cadeau ci famuy liggéeyé di RFM lu waral lu ñaaw ah xana liberté d'expression manam am sañ sañu wax sa xalaat wax nak tamou nañu ci yar ak téguin mais soyons sérieux ndax sidat kadom yi and nak yar ak téguin that is the question félicitations directeur Aladia Sengay deglu na tay vraiment wax sa xalat ci journal bi nga xamanteni mo ngay présenter tout temps sur la RFM la meilleure des fréquences Assane Malay Djortel en tant que directeur de la RFM té ko wax sa xalat mom amna ñuy dugg ci téléphone bi mais amna tamit ñu mëna def seen vidéo waxtaan en tout cas entrée bi mom rafetna sidat ci félicitations ya sidat ci cadeau ya waxal nako sax bopam nak ni dama lay jox cieur kon bok ci tambali bi mëna ñoo sétlu ni cadeau gi mom rafetna waye nak lan la sidat wax ci li ci top ba tax ñu ni ko nel mout déglu leen côté ñew mais man damay gis ni ngay argumenter bokul ak comme ni nga don argumenter ci gene ci jamono Macky Sall parce que je vois que ni actuellement instant bi nga gëna am audace wax yene deug yi que gouvernement Macky Sall moy deug gëna waron wax gouvernement Macky Sall waxu ñu len ko mais instant avec ce nouveau régime bi nga xamanteni xewna amna lo xamanteni am nga audace pour wax ko maintenant est-ce que du audace manam ndax du batu audace bi sidat wax motax ñu ni ko nopil xam nga sidat nak ya togn ce kilifa nga nan ko audace quoi mais bref dama japp ni lolu xana mo mer lo GFM ba tax suspension am ci deug nak kani la kuñ ko touf nga toxoñu du samay cadeau wolof ndjay moko wax et puis sax sidat de quoi je me mêle directeur suko nexé def cool ak régime bi fi nekkone tay mu sanni ay missile day doré xamni nguur ligéyul ça c'est son droit voilà mais man je vois que lolu départ gayné arrivé mousse la parce que balma correction départ mousse arrivé gayné nga bëgg wax sidat non non du samay cadeau sa ñog moko wax tout d'abord xam nga sidat sax bon xam nga dafa xawa tag assane quoi parce que néna ko da nga def départ Gaïnde arrivé mousse. Alors, où t'as parce que quand on donne tangal, c'est là. D'accord, on a un départ mousse. Arrivé Gaïnde. Arrivé qui quoi? Ah, ok. Parce que comme Hassan Migi tangal, il est arrivé Gaïnde. Donc, départ mousse, arrivé Gaïnde. Mais bon, bref, nous dem. Mais man, je vois que Lolo. Départ gaine arrivé mousse la parce que gouvernement bu am 2 mois demagul fenn te lepp lu ni cas ci bir sénégal amna lo xamanteni que yeen xam nga situation sénégal comment ça fonctionne gis ngeen muy walu économie muy walu infrastructure ça des sénégal fait pas metti te lolou liko waral du nouveau régime bi motax nou koy wax de non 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 dafa am lutax nou koy wax kon donc moi je vois que Hassan amna lo xamanteni tam il faut nous bayyi ci xel régime bi soga ñew mënul xey régler lepp de A à Z ndax li fi ne ak li fi bayyi ak li nga xamanteni état bi liggey won nako avant ak li ci ay tokh duna am fi te waxu nuko won nu bayyi watay diko soga wax attention de dañuy top rek pour forcer état bi pour
nokay lijeent lolu non sidat nak da nga djoum nangul rek yow déjà kilifa nokay waxé départ mousse arrivé gayne tamit bon d'accord waxé woko nonou sax mais corriger nañ la donc nañ né yako wax rek et puis aussi bu néké mom day dal ci kaw nguur gu bes gi ya hayti bay ko mo wax bayi len ñu wax wax ji ñom ñoko tal jëf te jël la bamba digaloon serafal man lima metti moy lam mo tax nga koy fateli ni nguur gi wess ñom ñoo fi bayi problème yi lan mo tax nga kay wax ni duñu bess ñoo ligéyul comme si mom xamul lolu quand même nak sidat da nga djum nangul et puis nguur bu bess bi nañu lijeenti li fi nek bobu ba tay 12 ans astaghfirullah 2 mois bobu ba tay astaghfirullah 1 mois ak 2 semaines la bëgg wax à peu près OK disons 52 jours fi ñu tollu ni matagul sax nombre de jours yi ñu barricadé won Sonko OK ils peuvent pas faire de miracle mais xana yoru ñu baguette magique nañ ko lijeenti way nañ ko lijeenti sax ndax bo xolé ci ben wër ak ci ñaari wër ni nga def jaloore yi am solo nak xam nga bu yagg gaay dañ nan def sax nu xey population bi ñep diko wax mais gaay dañuy liggéey en sourdine ça des moy dañuy xey lijeenti lu bari ci réew mi lo xamanteni que sax xaluma kenn ko waxtane fek gaay ñu koy fajj lolu moy touti wax job lu bari wo xaj bi ci tali bi téréwul auto bi ag fa mu jëm xel kom yek nek touti wax bay mu jadid waye nak du excuse ñun falu ñu leen pour ñuy jël sen temps di liggéey dañu bëgg ñu nek ay superman di naaw di yëkëti ay train dañu bëggon xey rek lepp soti bala 1 minute mais defu ñuko donc sidat bul togn tonton assan bayiko mu wax lu ko neex démocratie lañu wax ku nek am nga droit wax sa xalaat te kenn du la ci sanctionner quand même bayiko mu wax xalaatam mais yow mom bul wax sa xalaat man yakar na ni yeb bala ñu koy wax ah il faut donner le temps à ce régime bi nga xamanteni que amna régime bi fi jaaroon depuis 12 ans te ñun ñaari wër na fi amagum kon sonko moy jomay jomay moy sonko non sidat lolu day yomb torop non ñom dañu wara melni flash le melax ak ñom superman ni rek waron na fekk senegal jitu rew yep quand même bu len outel excuse affaire yi dafa wara gaaw li am solo moy lepp lu ñuy wax lu ne natal len ko ci état bi fi joge ak ban instant la fi état bi nek ak ñaata temps la def ak yeen jaloore la def ak aussi yeen jaloore la duggul c'est très important parce que état bu defa gul sax ñetti wër wala ñenti wër du bu ko yar lo xamanteni mat na 12 ans yaakar na lool lu nane lool mom lu reey lay mëna doon quoi lool mën ta né non ay nat temps ak yoy mom jaru ko su boba ñep dañuy xamni dara du xey rek soti nak nguur gi wessu 12 ans kessé lañ fi def 12 ans day dara ñi nak depuis 2 mois ñu ngi fi 2 mois nak mais bon yaakar na problème yi mom tonton assane mo la ko gëna xam ndax yow sa auto nga tok di wax ndaysane ne ko sax ci loco rfm yaangi sa biir auto wax sa xalaat ñu sanctionner la mais bon bref bëgguma wax lool sax nit ñi di ci baye xel ndax apparemment waxo li ci say waxtu liggey mais bon on passe tonton assane du sa morom grand sidat mom dafa tok ak salangar yi lam toro koku expliquer ko lutax 12 ans sax doyul ngir régler yenn problème yi mais 2 mois mom wax deug yalla dafa upp soyons sérieux c'est vraiment déjà beaucoup trop là liñu wax inflation moy yokuté prix dem na be djéggi dayo ci aduna bi yeb man dama téla anticiper ak sama gouvernement pour ñu xol yenn mesure lañu mëna jël ngir woyofal dundu gi ci askan mo waral digënté 2021 ba tay rawatina 2022 biñu genn bi nga xamantene prix yëpp yok nañu ñun dañu né lepp lu jëm ci dundu gi nañu fexé dindi lepp lu doon taxe bu état bi doon def loolu bokoy xayma ñaari at yi état bi ñak na ci lopp ñaat téméri milliards yo xamné alal la bu mo doon jël diko liggéeyé mais tay ji ñu téggil ko askan kon buñu naan mbiri serna dëgg la serna ndax aduna mo mel nonu waye buñu faté nak effort yi état bi def té bu ko defalon dana doon gëna met def nañu subvention waye gis nañ né mburum par exemple subvention yi doyul ndax dindi nañu taxe yépp waye gis nañ ba tay serna pour ñu bañon yok mburum mi nak ñu né ñun nañu defat subvention xam nga né ñetti wër yu né état bi dina ci def fukki milliards ak juroom ci mburum mi rek muy 60 milliards ci add pour que nit ñi di jënd mise mburu prix biñ koy jëndé sinon dinañ ci doon yok fanweri deureum wala yu deme non waye yermande deug lañu dawal pour que mbir yi xawa melni mu melni
Président Macky Sall dafa ni won inflation ñeugé yok fepp ci adina waye nak jëlon nañu ay mesures ngir ñawal askan bi yépp astaghfirullah ay mesures ngir woyofal dundu gi ci askan bi mu tek ci ni li ngeen doon lek yeen askan bi bu ci état tégi wul won ay taxe wallahi azim kon tay xif rayna len naron na metti lol sax d'accord mbiri serna waye nak bu len fateli len état defal fi sabilillah bu ko deful won mu gëna metti par exemple rew mu ay ndjayam di yewo fofu naka nga fa mëna subventionner mburu ba mu doy bon d'accord bi mom j'avoue quoi du ndjayen yi mburu mom ndjobe ni la deug neexul waye mburu bi mom ñun la nak mais bref en tout cas bu nguur gi wess ligéyul won deful lolu yépp kon tay kilo mburu mënon na jar 325 francs alors me compte ne mout nguuru sal ngar yi lam toro yermane deug la dawal yermane nak la wax du sax nak samay cadeau yi lam toro la waye yermane deug lañu dawal pour que mbir yi xawa melni mu melni dafa melni nga yor sa gardien goudi jot mu nan la yeurem la motax nelawma té batay ñoo ngi subventionné ñi de moy kama may la jeun waye duma la jangal nap man mom li daf may déni buñu bëggé mbir yi wañéku faaw sax kon mu yok tuuti man dé duma bét ndax ci sul buki suli buki lañu nekkon ndekete faaw ñu dem ca tambali ba ca ñël ben raxasat défarat lépp té loolu ñun askan bi képp ñoko mëna def bu jaré tak suñuy biir nañu ko def ñi fi nek tay mat nañu liñu doon té xam nañu fañu jëm buñu né fi ak ñaari at la lepp di wañé wala sax ñet ba ñent wala juroom tek ci nak nañu bala sax loolu mëna am mburu sax dina juggé ci 175 dem ci 300 nañu ko nangu tak suñuy biir té liggéey ci benen wèd wi état fexé ba sénégalais bu nek am témèr bu mu mëna jëndé kilo mburu ni képp la ñun du dundugu cher ci deug deug du dundugu cher mo ñu sonal waye pouvoir d'achat moy suñu problème manam na kilo mburu jar 100 000 waye na sénégalais bi mëna am kon 500 000 yu mu ndéké waye deuk bo xamné pour nga am xaaliss mom problème la ñeug yi buñ ko wañi won ba lepp di jar deureum sax nit ñi buñu yorul xaaliss duñu mëna jënd dara té loolu nak moy dundu bu cher mais ay sul buki suli buki mom doxul di gas pax ngir sul pax pënd bay bëri rek waye pax du fa jokk dougal nga bari ci dembo ndjay téméré milliards ci mbay mi mais les acteurs li ñu jëk wax moy président jërëjëf mais ngal la nañ fexé ba xaaliss bi egg ci ñom muy bañ di dugg ci ay poosu ñu koy yello poosu borom barké wa loolu day am lélé ndax xam nga réew mom sa yu état di génné xaaliss dina am lélé ay nit yo xamné dinañ organiser wu pour capter xaaliss bi loolu ci aduna bi yépp la loolu nak mo tardel suñu réew sul buki suli buki la rek court circuit loubal pantal ratchal sa bop mu deul li kep la lolou nak len mo ci meun dara ay njit yu djub buñu djubé ñom sen bop dañuy meuna djubal su boba dinañ ag ci saña djubanti djub djubal ak djubanti rewum jomay jom dong moy fay waye nak buñu né nono lolou mom fep la lu bon duni fepplé am rek wara tax mu dagan dañ ci wara juk nako adina bi yeb di def waye man mi bëgg lepp téggu ci yoon duma ko def duni ñëpp ay sacc leen rek ni sacc baxna c'est grave ça donc ce qui est important ñu jox temps touti gay ñu xol après qu'est-ce que ça va donner mais en tout cas c'est mon directeur man koy féliciter sama impression la doon wax ci vidéo bi sanni ko parce que wax sa xalaat la ñu ñëpp ci réew mi neem nek dañu wax suñu xalaat jomay mo sonko sonkay jomay yow de xawma kan de waye sa xalaat coûté na la cher suspendre na la ni rek ah wallahi azim réew mi amul liberté d'expression li rek tax am patron neexul lajal pap ala ñaan bo yorul sa lamiñ sa bir poche am ay principe bëgg dëgg men dañ lay bundu xatal mais légui nak adina sopeku na ci dat télé ci poche té yow fo dem askan bi dalay top mais vas-y libère-toi pourquoi pas yor sa chaîne YouTube nga ñi jox rendez-vous chaque mercredi temps boy man mom contrairement à borom réew mi faté won na sax ni radio mo ngi am batay temps boy dan na ko déglu temps boy mais mbir yi évoluer nañu kay évolue and ak mbir yi deviens ton propre patron YouTube bi ligé lété mo gëna sax sérieux yenn radio yek télé yi en tout cas la balle est dans ton camp tonton Assane nak duma ko wax dara ndax ñom li lañu xam dañ ko koy nangul ak cër bu mat seuk
makoy encourager ni rek la bu fi nangou ko wax deug muy sidat muy bouba nour way magu bouba yousou nour la la wax bu genné def lañu don xaar ci mom wax deug rek te yalla tax sanctionné ko amul xajj ak seg bravo ni la li ci dess nak ñun askan bi yakamti wuñu yakaruñu ci ñariñ luñu fekke rew mi dañ ko bëgg défaral suñu doom ak seut ndax yalla kenn ci ñom du xaru ji geej ngir eldorado dinañu patient andak asabour ndax xamna ni sonko jomay ñi ñëk ci génération bi képp la génération bi wara défar sénégal génération bi wara liggéey té muy dëgg ay at ñun askan bi soxla wuñu lu xey rek soti ni la fi nguuru Macky Sall wañé won mbir yi dès le début fañu mujjé moy sul buki suli buki gaspar ngir sul pax té lolu day yok ndol à bon entendeur salam